jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bii di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey jii nag ni ngeen koy gisee ñu ngi fii ci terminus 37 gannaaw ba nga xamante ni dégg nañ information bu doy waar bi nga xam ne moom moo daal di génn ni ko rek dafa am benn chauffeur bis 37 boo xamante ni dañ ko daal di faat ci li nga xamante ni moo di agression gannaaw loolu nag loolu moo tax ñu yëkkati suñu ay tànk ñëw ba fi nga xamante ni mooy fi tata bi di taxaw ngir mën a gisee ak ñi nga xamante ni ñooy chauffeur bis yi ñu daal di waxtaan ci loolu ci ban anam la ñu ko faatee ci naka la ñu ko faatee ban heure lañ ko faat ak fan la ñu ko faatee waaye tamit ñu joxe ay kàddu yu seede ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo waaye laata maay dem di leen gis rek ñaanal ki nga xam ne moom moo fi daal di jógee yàlla yërëm ko xare ko aljannay firdawsi fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jógee damay gisee ak chauffeur yi rek tàllal leen micro bu ko defee ñu daal di ñëw dugg si waxtaan bi Xalil sama doom bu baaxee ñu dem dugg si biir sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa lay ziyaara soxna si bu baax a baax. tur bi naka la. Ibrahima Diène. d'accord Ibrahima Diène gannaaw ba ñu leen jaalee tiis bi nga xamante ni moom la ñu daal di bokk muy chauffeur 37 bi nga xamante ni moom la ñu daal di faat ci anam bu doy waar yan kàddu seede rek nga ñu mën a jox ci ki nga xam ne moom la ñu faat. waaw ñoo ngi leen ñuy delloo njaal bi di leen delloo njukkal yéen tamit yéen ñi teew seet si ñu. waaw parce que doomu aadama bu si ne li dal paa bi jommut kenn jommuñu ñun ñii ñëpp. waaw dañ koy ñaanal nag fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge ci barke Seydina Mohamed waaw. ndax paa bi mën nga ñu wax moom naka la tudd. paa bi ñoo ngi koy woowee Maykoor Njaay waaw ñun Maykoor lañ ko xamee waaw. ba xayma ay atam ci ñaata la toll moom Maykoor. non wax dëgg yàlla ay atam moom man moom wax dëgg yàlla kii wu ma ko noonu daal jàpp ma ko waaye amaana nekk na góor goo xam ne góor gu baax la. góor gu yaatu nangoo liggéey waaw liggéey moom laa ko xamee du tardel kenn ci liggéeyam waaw danga koy dab sax mu génne loxoom ne la demal barke Seydina Mohamed góor gu baax góor gu yaatu góor gu ouvert man biñ déggantee téléphone yàggut dama no taset ci tali bi ma woo ko ne ko waa père ça va naka mu ne ma waa Ibou ça va bien comme ni ñuy def rek ñun chauffeur xam nga jox ma li ci kanam wala jox ma li ci ginnaaw waaw parce que ñun ñëpp on est ensemble mais nag dañ koy ñaanal suñu borom ci barke Seydina Mohamed fi mu jógee yàlla na ko gënal fii mu jëm barke Seydina Mohamed parce que góor gu baax la te góor gu am yërmande la ci doomu aadama te alalam boolewu koog doomu aadama cotisation la ñuy def. ci terminus bi ku xewle ak ku mënte xewle ñu yëkkati 1000 francs laajal la mais xaalisam du tardé barke Seydina Mohamed waaw ñun nag danañ ko taxaw comme niñ ko war a taxawoo ki mu doon dawalal nag seetaanu ko de te barke Seydina Mohamed ay ñeneen ñi danañ xam ne ki mu yoroon otoom du ko seetaan te nekku fa titulaire ku doon kii ab journalier la woon rek waaw tey ndogal da fekk ko ci mais ki mu yoroon otoom wax dëgg yàlla dana ko taxaw bu rafet ci barke Seydina Mohamed. ndax mën nga ñu wax moom Maykoor moom mu ci yan anam la daal di génnee àdduna. anam yi métti daal daanaka fekkewu ma fiñ ko jamee mais ku xool vidéo yi xam ne kii lim perte ci deret bari na avant moo yegg hôpital. waaw. non wax dëgg yàlla dafa doon tuur ndox wàcc ci otoom di tuur ndox ñu agresseurs yi daw dugg ci biir oto bi di attaqué ndaw si receveur bi mu pare toog ci kanamu oto bi mu naan ndaw si bu ko jox waaw mu naan ndaw si bu ko jox waa ji tourné waat. jëm ci moom ne ko sëñ bi góor gi indil li nga yor mu ne ko man yoruma ci la ko waa ji jam ci tànk waaw mais amaana tànk boobu ñu ko jam moom wax dëgg yàlla li mu perte ci deret wax dëgg yàlla bari na lool avant ñoo yegg fa mu jëm waaw peut-être hôpital daal la génnee àdduna moom waaw. d'accord moom ban côté lañ ko jamee fii si Ndakaaru. donc ko jam VDN bi rond-point avant rond-point bi jëm rond-point Mënumbe
premier rond-point avant rond-point Manoumbe waaw. ban heure lañ ko daal di jam moom. à peu près moom wax dëgg yàlla heure yi moom mënu ma koo jàpp wax dëgg yàlla. waaw bis bi moom moog receveur bi rek a ci nekkoon waaw. dañuy dégg ñu ci bari di jooy li nga xamante ni moo di insécurité bi nga xamante ni moom moo am foofu aussi. wax dëgg yàlla foofu moom ñàkk na insécurité boo xam ne kenn ku si nekk da ngay dawal nii rek di dem mais doo xam looy taseel du chauffeur Tata du taximan du kalandoo léeg-léeg sax da ngay jékki-jékki gis ku yor deux roues am traversé wala mu jege la pompe à gaz waaw. mais wax dëgg yàlla suñ borom mooy sàmm jaam ñi lu ñëw dañuy jàpp ne lii ndogal suñ borom la mais wax dëgg yàlla war nañu war a mën a góorgóorluwaat ñu taxawuwaat dëkk bi insécurité bi agression bi ne ci dëkk bi ñu xoolaat ko bu baax càmbaraat ko parce que nekk na dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla bu agression bi baree rek dana métti lool ci ñi nga xam ne ñoo ngi xëy ak wàcc liggéey daan seen doole moo leen tax a jóg ak lu yóbbu seen li nga xam mooy seen njaboot. waaw naka ngeen yëgee rek ne faat nañu seen nawle boobu nga xamante ni moom ngeen doon liggéeyandool fii. wax dëgg yàlla métti nañu lool ba ci kanamu yàlla mais tamit dañuy delloo lépp si loxoy suñu borom moom moo sàq jaam ñi. kulli nafsin zaa'iqatul mawti bakkan buy ñam dund dana ñam dee. waaw tey jii jóge na fi mais wax dëgg yàlla ñun ñii ñëpp dañuy dem fekk ji ko. waaw mais dañ koy ñaanal fu mu tëdd yàlla na ko gënal fii mu jógee ci barke Seydina Mohamed loolu rek la ñuy ñaan yàlla suñu borom. d'accord baara chauffeur bi nga xamante ni moom moo yoroon xaalis bi maa moom tamit dara jotu. waaw moom wax dëgg yàlla dara jotu ko am na jàmm baax a baax am na tawféex mais wax dëgg yàlla nit ku gis koo xam ne moom nga daan àndal ñu jam ko si sa kanam muy génnee deret ju bari dina am lu xaw a manqué ci yow dina am lu xaw a jóge ci yow mais kooku ànd ak ngëm yàlla. delloo lépp ci loxo suñu borom te xam ne moo sàq jaam ñi waaw lu ñëw rek suñu borom la waaw mais nag insécurité bi ne ci dëkk bi dañ ko xoolaat bu baax a baax ñun ñi fii ñu ne nii am na heure boo xam ne boo fi duggee sa biir oto ngay toog duñ la fi fekk sax mais sa biir oto ngay toog parce que boo ko defut nit mën na laa dogaale wala nit fekk la fi ne la nangam ak nangam mais boo gisee mbooloo toog nag doo am sañ-sañ bay banaan yaa ngi def naka su dul noonu. waaw mais nañu góorgóorluwaat jàppalewaat transport bu baax a baax jàppalewaat chauffeur yi xam ne wax dëgg yàlla li ñuy dund métti na trop en même temps xam nga sécurité bi moom wax dëgg yàlla des na bu baax a baax. paa bi ndax moom fii Dakar la dëkk wala dafi ñëwoon rek ngir daan dooleem. waaw wax dëgg yàlla Dakar la dëkk Sëñ Assane mais xaw ma ba xam nag dafay ñëwoon di doon daan dooleem. wala fii la dëkk wala ci région yi la dëkk mais Sëñ Assane laa xam ne fa la dëkk daal fa lay yeewoo. waaw jotaguñ koor bi nag xam naa tey wala suba incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw wax dëgg yàlla message bi du dara maam ñu yokkaat insécurité bi te gën a jàppalewaat kullu transport jàppalewaat chauffeur yi bu baax a baax waaw jàppalewaat chauffeur yi bu baax a baax. ñi def jëf jooju déggagu leen police jàpp na leen wala. jëf ji nag wax dëgg yàlla déggaguñ ne jàpp nañ leen ba léegi waaw. ñoo ngi leen ñuy jaajëfal yéen ñëpp ci barke Seydina Mohamed di ñaanal ki fi jóge nag yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed waaw te ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon duñ ko fàtte ci ay ñaan te ñoo ngi koy dinañ ko taxaw comme niñ ko war a taxawoo. kam doon dawalal tamit dana ko taxaw comme ni mu ko war a taxawoo ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw ab journalier la woon du woon titulaire bi mais wax dëgg yàlla góor gi dana ko taxaw comme ni mu ko war a taxawoo ci barke Seydina Mohamed jaajëf. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si. tur bi naka la. tur bi Ibou Guèye la. Ibou Guèye lan nga chauffeur nga wala receveur nga. waaw chauffeur laa si 37 bi waaw. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw ci seen chauffeur boobu nga xamante ni moom la ñu daal di faat yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom. waaw affaire bi moom ñëpp xam nañ nu mu demee métti na trop ba ci kanamu yàlla métti na ba fu métti yem quoi franchement métti moom fii la mun a yem quoi parce que koo xamante ni liggéey rek la xam nga daw rek ba sonn ngir njabootam xam nga ñëw rey ko ci lu ñàkk fayda xam nga loolu moom ku ne méttiwul moom xam nga daa fekk rek dundoo ko
waaw mais ñun ñu nekkandoo woon ak moom fii kaf reetaan ñun xam nañ ne tey manqué nañu bu baax ñun xam nañ ne tey manqué nañu bu baax xamuluñ ko nag lu dul liggéey du xale yooyu kon. xayma ay atam ci ñaata la borom foolu si. war naa am ay 50 ans wala ay 47 ans yooyu ah waaw kon kooku responsable la liggéeykat la xam nga ànd ak liggéey bay wàcc ànd ak receveur jigéen jaar ci VDN 3 bi ñëpp xam nañ VDN 3 bi nu mel Malika Place bi nu mel ñëpp xam nañ VDN bi foofu nu mel waaw mu taxaw xam nga di tuur ndox xam nga waaw ñu ñëw fekk ci otom agressé receveur am xam nga góor moom mënul taxaw mënul lu dul défendre xam nga bañkat rek la nag bañ rek moo ko yóbbu si lii mais mënoon na daw wala mu waaw xool leneen waaw mais li yëpp daal lu war a am la rek tamit dañ koy sant yàlla mais dinañu jàngalaat ñun suñu biir. d'accord bi ñu agressé receveur am moom ba naka la réagir dafa ñëw wax ko mu ñu bàyyi ko wala lan. waaw parce que ñun moom nuñ ñu ko waxee rek noonu lañ ko mën a expliquer parce que loolu la receveur bi wax loolu rek lañ mën a wax parce que dékkul ñun ñoo ko fekke mais ki nga xamante ne moom moo ànd ak moom dund ko et puis moom moo wax loolu kon yaakaar naa ne mën nañ sukkandiku ne noonu la demee ok. receveur bi moom ba amul benn gaañu. non ñun moom gisuñu si moom benn gaañu mais kee moom la jam-jam bi metti quoi franchement xam nga ku jam-jam nga jam nit ba mu jógee si ñàkk ba xanam xam nga loolu metti na trop ok. à peu près ban heure la am. ay guddi gi la parce que agression lu si bëri ay guddi lay doon ñun xam ne ñun chauffeur Tata yi ñëpp xam nañ ne dañuy guddee si àll bi dañuy teel a yeewu et puis dañuy guddee wàcc te loolu noonu rek te ñëpp xam nañ insécurité bi nekk si réew mi xam nga dañuy teel a yeewu di guddee wàcc loolu moom ñëpp ñu ko xamee ok. ndax moom la chauffeur bi jot na leen a expliquer ndax ñaari nit la woon ñi ko agressé wala kenn la woon. non man xaw ma ñaata nit la moom franchement xaw ma ñaata nit la mais lu ñu mën a wax daal mooy métit moom fii la mun a yem waaw fii la mun a yem munul passé fii parce que dëkk bi gaa métti na xam nga mais nañ di waxaat autorités yi nañ gën a jëlaat seen i matuwaay parce que tamit xam nga nit di liggéey di dawal ngir njabootam xam nga koy rey ndax benn 100 000 francs wala benn 50 000 francs du dëgg du yoon xam nga te xam nga wéeruwul si kenn moom moo doon daw di jàppale njabootam. fii nii ñun ñëpp ku oto paan sax da ngay sonn parce que benn instant conditions yi baaxul ñëpp xam nañ ko yàgg nañ toog di koy kaas fépp waaw buñ demee ba tey tool di gën a chaque jour ñuy gën a am ay tolluwaay yu mel nii tamit jot na ñi nga xamante ni si ñoom la ñu wéeru waxuma ko pour yàq der wala wax pour classe kenn quoi mais dama koy wax ngir rek pour nit ku nekk nit nga xam nga gis nga fii ñu toog yow yaa waxal sa boobu fii dafa xeeñ waaw mooy canal bii nii kenn mënu fi noyyi te ñun fan la ñuy toog feneen fii la ñuy toog ñun insécurité bi daal bëri na mais rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy dund Tata 5 heures du matin 4 heures la ñuy yeewu bala ñoo wàcc 22 heures 23 heures xam nga ne loolu heure boobu heure de crime la heure boobu dafa guddi te xam nga normalement bu nekkoon cahier de charge bi Tata wàccoon ba tey ñu ngi koy appliqué kon ku xëy 4 heures 2 heures di nga wàcc beneen chauffeur relevé la mais da ngay ban réew ngay xëyee 4 heures du matin wala 5 heures du matin di liggéey ba 22 heures ba 23 heures te tey jii nii buñ gaaree woon oto yi léegi ne nañu miti lu lii nii ku nekk sa transport day ñëw nangu sa caabi oto loolu muy man muy kii muy kee ku fi gaare woon oto bi bu subaa doo xëy. ndax bi mbir mi di am agression bi di am moog receveur bi rek ñoom ñoo si nekkoon ci oto bi. waaw moog receveur bi rek heure wàcc na waaw. moom góor gi fan la dëkk Dakar wala dafa ñëwoon fii ngir daan dooleem. waaw dafa ñëwoon fii pour daan dooleem waaw mais moom am na ay famille yu nekk fii nii waaw. d'accord naka ngeen yëgee rek tiis bi que ne faat nañ seen naataango boobu nga xam ne moom ngeen doon liggéey. xëy rek loolu lañ si am xëy rek ñu annoncé ñu ko nii xëy nañ ci samedi bi ba sedd dimanche noonu lañ ñu ko annoncé dee na nii noonu lañ si am mais nag di wax gouvernement Sénégal lii mu leeral ko ba mu leer naññi ok
mu leeral ko ba mu leer naññi parce que bakkan dafa fort ñaata nit la ñuy rey doo xam verdict bi fan la mujj du mujj fenn lii moom na si gars yi taxaw te yàlla tax ñu leeral ko ba mu leer naññi suñ ko bëggee jàpp dañ leen di jàpp kon nag ñu ngi koy wóolu nañ suñu waaw suñu njiitu réew yi quoi franchement ne di war nañ ko mën a leeral quoi. merci beaucoup ñu ngi la koy jaali bu baax a baax di la ma saw aussi ci tiis bi daal ci seen kaw. ok. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar yaa boy. tur bi naka la. Baye Niass la. d'accord Baye Niass tey ñu ñëw ci li nga xamante ne nii moo di chauffeur bis yi di waxtaanee li nga xamante ne ni moo xew niki samedi muy cas bi nga xam ne moom la ñu daal di faat gannaaw ba ñu la ko jaalee yéen ñi nga xamante ne ni yéen ay nekk fii yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci paa bi. waaw paa bi de moom suñu paa la te paa bu baax la moom moom action ba ma ko déggee sama damaa mujjee tiit ndax moom si jour bi sax ñoo fi toogoon ba may dem sa fii laa ko bàyyaan dernière minute ñëwoon na fi ba jaaykatu añ bi suñu jaaykatu añ ki ñuy jaayal fii añ ñëw na ba ci moom jënd fa mbuusu ndox jox ko ñaar fukk jaaykatu añ bi naa ko yor ma woon fukki dërëm mu ne ko waa bàyyil fa fukki dërëm bi maay ñëwaat ci diggante bi ba mu demee ba ñëwaat ba abbaat ko kudd mu naan damay dem añi ñëw na ba toogaat ba benn moment sa ñëwaat na ba neex man tey sama yaram daa mel ni lu neexul de. wax loolu moom paa bi. paa bi tey daa ne mel ni lu mu sentir la daal maanaam boog loolu laa ko mën a waxee mais ñëw na ba neexaat ma tey sama yaram daa mel ni tey lu neexul après par la suite ci la mujjee dem ba man fa laa mujjee dem bàyyi ko fa mais boobu nag laa ci mujjee rek démb laa doon connecté wu juste gis image bañ ko dugalee ci groupe bi moom mais dama mujjee tiit sax ma naan lii mënut a ne par la suite receveur bu mu àndal moom xam naa ko moom laa mujjee woo téléphone mais maa ngi koy woo ba sonn mënu ma ko jot après nag ci laa laajte sama yenn éléments yi ci lañ mën ne dëgg la loolu moo mujjee am action bu ñu yee te bu ñu bett te bu ñu tiital nag waaw. paa moom waaw suñu paa la ñun ñëpp day kaf day ree bu ñu fi fekkee moom loolu la ñuy mbalagante ba des fois sax bu yore cigarette am sax man mi sax si bopp man loolu laa koy njëkk a tooñee di ko naan père yow war ngaa bàyyi toog cigarette mu ne ma non fils ñu yokkal ñu ñaan rek xëy na dinañ ko bàyyi mais yokkal ñaan jéem naa ba sonn mooy loolu waaw. lan ngeen yëg bi ngeen toogee ba dégg ne daal dinañu koy faat ci li nga xamante ni moo di agression. ñu ne agression bi li ñu ci yëg moom dañ cee tiit am lu ñu metti trop état moom war naa def lépp surtout ma tali VDN 3 boobu loolu lu mu mel du bi may premier te du bii may bu mujj lii moom ëpp na. walla si man des fois sax su may gis des fois gars yi bu ñu guddee di fa jaar sax man mi di wax ak man sax sama fit du daal foofu moom war nañ cee xool bu baax a baax ñu jël ci ay matuwaay. lu ma gën a marqué moom lu ma gën a marqué ci moom bëri na trop mbalagante bi rek loolu lu rëy la des fois sax ak même gars yi sax des fois bu ñu ñëwee fi ak lonkante yi ñuy lonk bu ñëwee sax di ci wax ak gars yi loolu lu ci bëri sax moom mooy waaw. merci sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa lay fay. bi naka la. Malick tey ñu ñëw fi bis 37 bi gannaaw mbir mi nga xamante ni daal dinay xew muy chauffeur bi nga xamante ni daal dinañu koy faat ndax mën nga ñu wax chauffeur nga wala chauffeur nga. man de chauffeur laa moom min faat it wax dëgg yàlla sama oto bii daan na ko yor may koor waaw nit ku baax la woon wax dëgg yàlla keroog jour bi ñu koy faat fii nii ñoo àndandoo sama oto bii samedi boobu ci ngoon wallaay samedi boobu ci ngoon ñoo àndandoo fii maak moom ñoo jiitlante ba Pikine xam nga Seras daa xat samedi ma génn Seras ñu dabante Pikine ma jox ko samay client def tout droit dem ñibbi man ci suba ji laa xëy ñu ni ma dee na man gëmu ba nii may wax ak yow man gëw ma ni may koor dee na quoi wallaahi wóor na yàlla ba nii may wax ak yow gëw ma ni may koor dee na quoi wóor na yàlla. d'accord ndax mën nga ñu wax ci yan anam lañ la wax que ne mayo koor ci loolu la génnee àdduna. may koor ñun liñ dégg rek xam nga ñun ñëpp kenn mënu laa wax nii la dee ndax ñun ñëpp dañoo li ñëpp dégg leen dégg oto bi moom daa dem xam nga yoonu géej gi man mii ñun xëy na yàlla ci moom la ko natoo mais man mii yoonu géej yàlla ñun dañ fay taxaw di tuur ndox ak lépp mais lii dañuy yee quoi pour ëllëg même boo nekkee yow kese sa oto sax wala soit xam nga ñun boo jugee woon appui di dem géejawaay léeg-léeg ay client dañuy arrêté nga yóbbaale leen mais léeg-léeg gars yi buñ la ci gisee dañuy yaakaar da ngaa yeb di ko encaissé xam nga li ma la moo tax léegi nit ñi sax boo leen rombee luñ bari doon yóbbaale mais tey jii bu fekkoon ni tey jii mën naa bu yóbbaale woon ñaari nit wala ñett xëy na duñ ko agressé quoi mais xëy na nag wéetaay beeg noonu nañ ko gën a mën a ñeme te foofu moom amul sécurité waaw. ndax mën nga ñu wax moom dafa paanoon wala dafa doon dawal ba am leen lu muy def ñu daal di koy fay fekk agressé wala. non paanul woon daa daw ba foofu di wàcc tuur ndox comme li muy dal ñun ñëpp chauffeur yi dañuy dem ba fenn safa tuur ndox wàcc tuur ndox mu wàcc ci àll bi noonu mu wàcc jël biroom dem tuuri ndox bi mu tuuree ji ndox ba ñëw
ci li nit ñi wax ndax man fekkewuma ci li ñuy wax neen bi mu demee ci ginnaawam la booy yéeg ci oto bi muy ñëw nag tombé yuuxu yeeg booy ci biir oto bi xëy na ci loolu daal la affrontement am ba booy jam ko. wax dëgg yàlla li ma dégg ci waxi nit ñi daal ci tànk lañ wax mais man moom wax dëgg yàlla gisuma ko dew ma fa démb laa yëg affaire yi. moom boo xaymaa ay atam ci ñaata la war a toll. Maykor war naa am ay 42 ans 43 ans jàpp noonu waaw. moom kay wax dëgg yàlla dafay ñëwoon ngir daal dooleem. wallaahi ñi ko rey moom lor nan ko quoi man sama oto bi laa yor mais yàlla xam na ni wallaahi lu ma wax mu ni ma waaye gaan kër gaa tax mun maa tax man leer sama oto damay xëy maanaam sama jouru liggéey ma jox ko mu liggéey ndax lan dimbali ko rek waaw wax dëgg yàlla man moom sama waay la woon quoi billaahi. comme ça waay la woon ñu jaale la tis bi nga xamante ni moom la ñu daal di bokk yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci Mahécor mi nga xam ne tey moom moo fi daal di jóge. Mahécor de wax dëgg yàlla man moom xëy na ñu bëri sax ci mën lañ ko gën a miinee ndax moom yoroon na fi oto quoi mais taxul ñu miin ko mais bi ma ko commencé jox sama oto da ko gars yi gën a miin wax dëgg yàlla moo tax it man moom Mahécor daal wax dëgg yàlla seede moom amul fépp foo waxee fu baax daal fu baax yam moom fa la mbaaxam tàmbalee wax dëgg yàlla waaw moom amul kenn ak problème booy fii ku ñëw ñun ñëpp père lañ koy wax père pa mag la wóor na yàlla pa la nga xam rek dëgg bi tamit mooy loolu quoi waaw lépp kenn mënu ko wax. non moom wax dëgg yàlla dama naan conseil man moom wax dëgg yàlla moom sama morom papa la mais teewut xam nga transport moom amul âge amul classe transport ñëpp a ñëw yam ñëpp a marché mais wax dëgg yàlla moom maa ngi moom cër moo dox suñu diggante ak kersa wóor na yàlla billaahi waaw. gannaaw ba mbir mi xewee ñu si bëri ñu ngi wax insécurité bi nga xamante ni moom moo am foofu nga xam ne foofu lañ ko daal di fàtte lan nga ñu ci mën a wax yow mi nga xamante ni da nga yor ligne 37 aussi. waaw insécurité bi moom VDN bi moom déggoo li ma la li ko commencé timis moom ba jàpp fajar saa yoo fa taxawee sa bakkan nañ ci xottu gerte waaw ndax ñi agresseurs yi xamoo fu ñu dëkk saa ci xamoo fu ñu dëkk kër yaa ngi nii géej yaa ngi nii mënoo xam fu ñu jógee mënoo xam ci géej gi lañ newoon mënoo xam ci kër yi lañ newoon loolu la quoi mais foofu moom wax dëgg yàlla amul éclairage li ñu koy waxee lampe amu fa dara amu fa guddi gi boo fa jaaree lëndëm këris lay def ñaari oto doo nga buñ sogee woon boo amul sens boo ñëwee seen kaw ngay dal ndax lëndëm waaw. ñi nga xamante ni ñoo jëf ju ñaaw ji daal di faat chauffeur bi ndax joxe nañ koy dégg ay nouvelle ndax jàpp nañ leen wala jàppaguñu leen. non loolu moom amaguñ ci yaakaar tey dégguma fenn ku ni jàpp nañ leen waaye wax dëgg yàlla man moom li may ñaan nguur gi bu leen jàppee nañ leen rendi wax dëgg yàlla ni rendee kii nañ leen rendi moom bu mu am ay yërmande barki sëñ Fallou man dañ ko jam mais maanaam gis nga nit bu jamee da nga koy rendi waaw fii kenn ragalut gën a sadik la rek ñëpp a sadik ñëpp a soxor koo wan jiko rek mu wan la jiko waaw. ñoom ñaata nit lañu wala jotuñu xam nombre personne. ñun moom wax dëgg yàlla xamuñu ñaata lañu waaw. receveur bi non bon receveur bi moom ba léegi gisaguma ko ndax moom yorul téléphone kenn mënu ko dégg d'accord ndax mbir yu mel nii dafay faral di am ci li nga xam ne moo di ligne 37 bi wala mu ngi fii soog a am. non lii moom c'est la première fois moom waaw lii moom ay agressé nii non c'est la première fois mais kii bi moom géej gi moom dañ ci defal sécurité bu mat quoi ndax chauffeur bu fa mën a paan muy chauffeur 37 ak 83 ak 79 a jëm ku fa paan sa bakkan nañ ci xottu gerte mën nañ la faa fekk rey la taximan yi sax dañ leen fay agressé ay borom moto gi lépp lañ fay agressé waaw. man message ngay lancé jëmale ko si sa mbokku chauffeur yi aussi ngir ñu mën ci bàyyi xel si genre yu mel ni non moom kay léegi man li ma wax gars yi nee naa leen wax dëgg yàlla tur ndox moom fu mu la dabatee bu fekkee yabooy client muñal ba nga terminus wala nga muñ ba dem ci station ndax VDN bi boo ko génnee am na station bu ne booy dugg à piste nga dem ba foofu tur ndox mais kuy tuurati ndox moom wax dëgg yàlla boo ko mënee muñ ko. d'accord ci côté nguur gi ngir ñu mën a def li nga xamante ni moo di liggéey ci ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw. moom dañ leen di ñaan wax dëgg yàlla suñu mënoon nu mu gën a gaawee daal enquête yi ñu teel a jàpp ñu ko def yoon def liggéeyam loolu daal la ñuy ñaan état quoi. non jotaguñ ci dem moom fa la ñu yendu soo ba ngoon mais autopsie bi lañ ñëwoon dañuy xaar quoi. ok déedéet ñoo ko bokk amu solo jërëjëf. maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna si. tur bi naka la. Fallou. Fallou chauffeur nga wala chauffeur nga. waaw chauffeur laa waaw. 37. waaw. d'accord gannaaw ba ñu yëgee li nga xamante ni moo di tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw muy chauffeur bi nga xamante ni moom la ñu daal di faat gannaaw ba ñu la ko jàllee yan kàddu yu seddee nga nu mën a dox ci moom paa bi. waaw paa bi de nekkoon na paa bu baax
paa boo xamante ne nii moom foo fekk day kaf rek di ree bila affaire moom métti nañu lool sax barke yàlla mais ñu ko def moom dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañ leen gis quoi parce que lii dafa yomb quoi VDN bi chaque jour ñu wax leen ko chaque jour amul lampe amul dara chaque jour gars yi kaas ko mboto sax du fa jaar 21h parce que ba fa jaaree 21h gars yi dañ leen lonk buum di la agressé loolu gars yi dañ see war a jóg te tamit paa bi tamit dem ba gaañu foofu noonu ñuy woo waa police ñi naan ay nekku seen zone ñi naan nekku seen du yoon quoi ak nu mu ti demee gars yi dañu ko waroon taxaw ba sauvé ko parce que paa bi li mu perte ci deret daa bëri. billaahi bi agression bi amee da nga demoon foofu. non demoon foofu noonu mais après ni ma ko déggee ak tamit ni ma gisee dem vidéo yi dafa ñaaw parce que su ma la wanee vidéo yi si da nga naan déedéet paa bi li mu perte deret daa bëri tam mag la billaahi ay xale yu ndaw dégg naa ñoo ko def ñoo ko jam waaw. ndax mën nañ xam fan lañ jam paa bi. waaw nee nañ ci pooj lañ ko jam parce que deret yi moom bëri na lool sax deret bëri na lool sax. dafa amoon problème ak xale yi wala xale yi dañu déggoon pour agresser. non nee nañ amuñu woon problème ak xale yi def parce que moom daa wàcc doon tuur ndox mi wàcc tuur ndox xam naa ñu agressé xale bu jigéen bi léegi bu ñu agressé xale bu jigéen bi xam nga rek paa bi xolam sot mu ñëw di wax ak ñooñ tamit jéem kaane dañ koy jam noonu lañ ko jamee rek ba mu ñàkk bakkanam dafa yomb lool sax yomb na dem moom billaahi yomb na ba ci kanamu yàlla nag mais nag bi ñu ko jamee dañu yéex a woo sapeur yi ñu yéex a ñëw wala ñëw nañu à temps. non bu ñu ko jamee xale bu jigéen bi moom parce que moom nee na day arrêté taxi mais su arrêté taxi gars yi duñ ko nangoo jël bu ñu ko xool dañuy daw mais loolu tamit du yoon parce que nit ki bu nekkee ci cas urgence ak nu munti demee yow mi nga xam ne sa morom chauffeur da ngaa war a taxaw assister ko loolu mooy yoon mais tamit nekkul na tamit da nga ko war a gis rek di ko jéem a daw parce que ñooñu amaana tey ji bu ñu ko teeloon a lii nii bu ñu ko teeloon a gis nii mën nañ kaa sauver mais dañ koo taxaw noonu ba benn waay moo si mujj yem soo kaa jël loolu noonu la demee. d'accord ndax mbir yu mel noonu maanaam agression bi dafa faral di am foofu ci VDN bi wala. agression VDN bi chaque jour mu am ci chaque jour mboto yi moom mayu ñu leen jàmm bu dee bëccëg suba ngoon chaque jour ñu agressé leen moto dégg mu dafa jaar 21h saa bu fa jaar ba 21h boo dañuy lonk bu ñu leen lonkee noonu la ñuy nangoo seen mboto dafa yomb quoi amul lampe amul dara VDN bi guddi boo amul oto bu baax doo fa daw barke alxuraan. te ni ñu agressé paa bi fan lañ ngeen di dégg ndax jot nañ leen a teg loxo wala ba léegi yoon tegagu leen loxo. non déggagu ma ne ñoo teg nañ si ndox mais dégg naa daal ñu daal am na daal ñaar ñu jàpp waaw loolu daal laa si dégg parce que nee nañ fi ñu agressé paa bi am na tamit beneen xale bu góor tam bu ñu fa agressé ba góor loxo bi mais kooku moom bi ñu goree loxo bi kooku demoon na police ba mais xale daal am na daal ñaari xale daal yu ñu jàppagu mais nag xamaguma ndax ñoom ñoo def loolu wala defuñu ko. ñaata nit ñu agressé paa bi wala jotu leen xam nombre de personnes bi. non man nag xaw ma moom ñaari personnes lañ moom malheureusement xaw ma ñaari personnes lañ. paa bi kay paa bu baax la moom foo gis fii lay ñëw di kaf di dee barki démb rek ñoo toog ni di waxtaan man affaire bi ñu ma ko waxee gaw ma ko parce que dama ñëw ñu wax ma ko mais paa bi sama xel génn sa ci paa bi billaahi après bi laa ñu wax ma ne loolu mënul nekk barke yàlla mais daal yàlla na ko yàlla suñu borom daal yërëm te dugal ko àjjana yi gën a kawe loolu lañ koy ñaanal billaahi waaw leen rek mooy ñuy motiver leen 3 bi rek ak tamit ku leen fa arrêté tamit ñu bañ rek ak ku muntu doon moo xam mu yor carte ak lu muntu yor bañal parce que wóorul nit ñi dañ koy pare pour dimbali ko moom moo lay sacrifice loolu kese waaw baax na amal jàmm